mbokk yi ñu leen di nuyu di amaat mbégte lool di kàtt ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee comme fan yi ni ñu ko tàmmee di def ci wàllu géej gi la parce que géej gi mi ngi continuer di yëngu ba tey parce que tey ji ci guddi jëm ci ëllëg géej gi na continuer di yëngu mën a daw ba ci ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk diggante Ndar Ndakaaru ba Cap Skirring géej googu na commencé dal ëllëg ci suba gi à midi donc nañ ci bàyyi xel bu baax wala ñuy dem géej wala ñu xaarandi ba xibaar boobu jàll ñuy soog a dem suñu activités yi nga xam ci wàllu géej gi la ñu xool nataal niir nag nu mu tëddee ay niir yoo xam ne daanaka gisuñu ko ci Sénégal côté géej gi am nañu ay niir rek mais niir yoo xam ne bëriwul lool parce que asamaan si dina leer bu baax ak jant boo xam ne day fenk bëccëg bi yëpp par yenn saa sax ñu am ay niir yoo xam ne da jógee côté Mali mais niir yooyu daanaka mënul indi taw parce que niir yu xaw a takku la mais bëriwul noonu day tas bu duggee ci réew mi tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey ñu xool sedd guddi gi ak jëm ci fajar nu muy tëddee sedd bi daal fañ koy gën a ràññeele mooy côté bët gànnaar réew mi fu mel ni Ndar mu am fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko gox localité yu mel ni Louga Thiès Mbour ba côté Ndakaaru ñaar fukki degré ñu commencé ko am boori Fatick ñaar fukki degré benn ñu am ko fële ca Ziguinchor ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñett ñu am ci gox goxaan yu bëri ci diggante digg réew mi ba ci côté Podor bi bu ñu demee ba ci côté Kolda na am ñaar fukki degré juróom na xaw a commencé tàng tuuti mais bu ñu demee ba ci penk bi Tambacounda am ñaar fukki degré juróom-ñaar mais raw gàddu gi mi ngi koy amee ci Bakel mu am fanweer degré benn foofu na tàng loolu ci bëccëg gi guddi gi di mos ñaar fukki degré juróom benn fële ca Tambacounda ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Kédougou ñu xool samedi bi bëccëgu samedi bi nu muy tëddee ci wàllu tàngaay bi daanaka duñ ko am Dakar na am péex parce que Dakar moom na neex a woot sama mbokk njóobeen lay waxal toujours dañ ñëw Dakar parce que Dakar moom tàng naka du tàng parce que ñaar fukki degré ñeent long lay am ci bëccëg bi ñaar fukki degré juróom-ñaar fële Ndar tamit du tàng noonu ñaar fukki degré juróom-ñeent Thiès tamit naka noonu dina commencé tàng tuuti mais tàngaay bi du tax mu fës fanweer degré juróom daal la ñu am commencé am Mbour te tàngaay bi tuuti di yokk fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Ziguinchor ñeent fukki degré ñu commencé ko am diggante Sédhiou ak Kaolack ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Kaffrine ñeent fukki degré benn ñu am ko fële ca Kolda tàngaay bi commencé yokk tuuti diggante Matam ak Bakel ndax foofu na am ñeent fukki degré ak ñeent foofu na tàng lool mais boo nga xoolee démb ak tey tàngaay bi wàññeeku na lool parce que ñu ngi séntu suba ci samedi bi ñeent fukki degré ak ñeent tàng na naam mais moo gënoon a tàng li ñu saytu woon fële ci ajuma ak tey gi ñeent fukki degré ñeent ñu am ko Tambacounda ñeent fukki degré benn ñu am ko fële ca Kédougou donc mbokk ñu tënkaat ko tuuti rek ñëwaat ci xibaar yi nga xam mooy xibaaru géej gi commencé dina yëngu mi ngi yëngu bi mi ngi fi naam mais mi nga continuer ba suba ci suba gi à midi dañ ci bàyyi xel bu baax wala ñu xaarandi ba korog géej googu di dal ak ngelaw loolu nga xam gis nañ ko ci mbokk loolu la ñu mën leen jox di daje ba suba ak jàmm di leen souhaiter un bon ndogu